خارج سما خلبي دف تي فاس بي ماي توكيو نان ما دانغا دم لي ما نياكير ماي سما ساغو parce que cheikh à chaque fois da dan and ak mia ñeu kër ga sét siñu des fois khalil dem fa séti len mais awma len luma suspecté digën da jëkëro ci ak mia amul len lo xamanteni don nga ko ci xawa ndort awma ben arrière pensée ci ñom ñaar sama jëkër su gisé mia mia dafa ñeu ci kër gi and ak jëkërëm wala mom bu dem sét siñu mais pa ñom ñaar leg lim bëggoon xam moy miya ñun fa lañ ko wara mëna gisé parce que numéro bi ñu am diko ci wo duñ ñu ko ci jot man aussi loolu moy sama problème miya gisatuma ko déguma ko suma ko wowe chaque jour boîte vocale lay jot ok parce que d'habitude yi waral genre altercation yoy non ci ay xarit loxo jigen du ci juk Mais monsieur le commissaire, pourquoi l'information est de presse? C'est pour l'an là. C'est le nerf de Daphne. Gardez ce téléphone à Dieu. À tout moment, nous sommes là. Ça vous ne sera pas de l'eau.
C'est bon, tu peux disposer. Na tay fum may tek di was ak fum may tok di lay yen say may yemu tok di si life nakh li may jang si ray bas bu nek xol bu metti mo may gagne jeuf yu yes Tok di re tok lay legui damay dox ci nage baña tok di xol resi lepp lu bax yon bu mu laaj ma di fa jaar baby na nga xol ci man baña def pour ñoo sentu lepp lu bax yon bu mu laaj ñu di fa jaar fu la deug moy ngam bu di tan ko ban fi nga jëm moy gan am sa borom lay laaj gëstëk bëri ko coono ngay daj bëgg warul tax ma toog fàttigee li nga toog si la ndëm mu tag xel bi tey danga yeesi man lu dem ba jug nga bañ mu faale eh man sama xol nu mu yaatoo te munuma konte li ñu ma tooñ amatuma benn saago soo dee naaw deng lay stoog dig naa toog di fier jooy na ma sa xëy jam gi si peer yen saay ma yemu toog Jomuna def bep tef u ñaw sa mannaaw lay Wessu na tay fi may tek di waas Egi na tong si lepp lu mëna retarda Bës bu nekk xol bu metti moo may gaññe Jëf yu yees yi toog di legui damay dox ci nage baña tok di xol resi lepp lu bax yon bu mu laaj ma di fa jaar baby na nga xol ci man baña def pour ñoo sentu lepp lu bax yon bu mu laaj ñu di fa jaar fu la deug moy ngam bu di tan ko ban fi nga jëm moy gan am sa borom lay laaj gëstëk bëri ko coono ngay daj bëgg warul tax ma toog fàttigee li nga toog si la ndëm mu tag xel bi tey danga yeesi man lu dem ba jug nga bañ mu faale eh man sama xol nu mu yaatoo te munuma konte li ñu ma tooñ amatuma benn saago soo dee naaw deng lay stoog dig naa toog di fier jooy na ma sa xëy jam gi si peer yen saay ma yemu toog te si laay Jomuna def bep tef u ñaw sa mannaaw lay Wessu na tay fi may tek di waas Egi na tong si lepp lu mëna Ça va grand? Ça va bien. Yaa si jàmm? Yaa si jàmm ba. Yow, dama la fee xàmmewu? Fi nga dëkk? Dëgg la, fii laa dëkk de. Maa la kanaraatu. Maa la demb, maa la demb rakku Khalil. Ah ok, ñoom Khalil. Waaw ñoom Khalil ñu ngi si biir. Non en fait ñoo ñoom ñëwuñ jaay kër gi. Jaay? Non non mënul nekk. Kraa fii suñu kër bàyyi la. Bu amul la sa leer kër da ngay gis sa téléphone woote bu ñëw nii di perte bi nii sa kër jaamu nii bu déranger waa kër gi. Yow est ce que xam nga ma yow man la demb. Mais demb ba si lan mais soo ma wóolul lu may wax kay jël sa téléphone nga woote. Amar sa nga bu leer.
non li mënul nek wona xali jottumako bofu me jottum jottumako ba bam nga leer ci nga yow li nga fekke deggul ci yow di nga am serieux problème da fi ñuat lim la munta wax demal sa galle mer wala nga wot len ñu xam ñoo dañ nya jaay keur jaani ni keur yi bala avant tout dafa boy ñoo ci keur jaam fu ñew di déranger wa def way nga am lu ngay wax yow li ngeen def di déranger nit ñi rek di fess lan ngeen bëgg ci man yaa ngi laaj question am importance bu nga am jam na nga bay boy Nina ko Nina mo leen yoni Nina xamu sax ba xam yaa ngi fi kon ku leen yoni gaayen yaa fi bëgg yak bu nga am jam na nga bay boy Nina sino dina la def lu metti bay boy Nina dina la def lu metti mer la wax dafa ganjé gaen bay boy Nina Zibo, lève-toi. Luz. Yeah, Zibo. Frère, c'est bon, allez. Luz, quel moment KO? Boy, Bila. Mais content, même si c'est ni la mëna démé pour bro bi bañu comprendre ñu dem libéral bu dé konat ngeen ci mën rek kon validé t'inquiète ñu dem libéral ngina mo une très bonne nouvelle mission bi nga santone def nako legui guiné nako té mom sax demone na bay fay ma bañ néna génn té bum génné xalis mu yoron bo di nga ko nanguko mais j'espère que après amul ben blessure yori non non amul ben tax très bon gisé luma lay jox ni triple bi la puisque so bu yo ak so boy ya la mujjé missioné affaire bi ak nga xon loni mune partager am ben problème wul na mu nga ko konté am problème lén prochaine mission so amaté dina la wo OK d'accord
Non, fim toll ni man lepp luñu mëna def rek pour ñu tek ko bëtt man préna pour def lool. Tu sais que yow ni mu démé neexuma dara quoi. Ah. Et puis c'est pas le moment quoi. Nekul moment yi la wara dem ni comme ça. Et puis moment yi mu démé aussi, xam nga, nekul moment yo xamanteni ni xam nga. Ki la wara démé quoi. Parce que dañoo tollu ci moment yi nga xamanteni ni ci la wara gëna minenté, xam nga. Li wess won yépp ñu li war ko mëna xam nga defraat mu gëna rafet. Non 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 non, lool bu ci am ben problème. Loolu bu ci am ben problème. Man lepp lu mu jaar pour ma tekku beut préna pour def loolu amul problème. Voilà. Ah, kon baxna, kon baxna. Kon mang koy bayyi sa loxo inshallah. Voilà. Merci beaucoup. Kon non deugante wat. Merci. Yow dal ni nga wara meuna wëré sa doom. Tedd say canapé, gaddu sa téléphone di wax. Sa doom nekk ci guddigu bursatul, xamoo mu ngi dundu, xamoo mu ngi dé, xamoo mu ngi lek, xamoo mu ngi naan. Yow ni rek. Gis nga yow. Sama téléphone bi. Lepp lo ci gis makoy def pour momo la. Est-ce yang may dégg? Ci lay lijeunté pour numa téggé beut sama doom. Té bu mu indi ben problème ha? Tok fi. Allo allo, lolou moy wone sa doom. Mais téléphone lu mu ndu lijeunté dafa am. Hein? Budé li moy tax sa doom feñ. Waye nak jikko ak borom. Bax. Ken toñuma ma toñ sama bop way na nga japp ni bi moy sa dernière chance yow oui ma li nekkon sama ginnaw bu mako rappelé est ce yak may dégg té yo xam nga bu baax han bu mu indi wat man sa wax ju bari ji talumako man lima tal moy numa gisé sama dom bay réparer sama erreur. Est-ce que tu m'as entendu? Je t'ai dit aujourd'hui. Hein? Xarit ñaari doom nday yi nga xamne daan nañu and depuis xalé ba légui kenn ki nak da ko fekk ba ci biir kërëm ray ko paré rayalé bopam té boy xol ki ñi ray nak amna ñaari jabar ñuy wuyo ci turu Khadija ak Clara ki rayé nak amna benn jabar mu tuddu Mia té boy xol ba légui xamuñu nak liko ray waye instant bi police mu ngi def ak ngir yalla ak rasulullah babi luma dal sama aduna bi yeb yo ya mako tek babi sonal nga ma babi lo may topé babi ay ma ay babi babi may ma jamm ak salam ba pare bo ñewé nan dama la bëgg lepp luma dal ba aduna yow bay li ngay wax yow tamina mu dum do rom rek ma seen la fini et je me suis dit que peut-être c'est mon bébé qui est là taloko yo ya ñoo tok fini kala bay di wax ni ko mu bëgguma la moi je t'aime gisene li yeb so ma topon depuis le début li yeb dula ci fekk damay deg ni nga sa deug dafa wacc liggey mané ma sawu bax ci lool papi xam buma xamuton ku ray sama jëkke dama nan yow mi ya ko ray clara yow lay won ni papi lepp luma dal sama aduna yow la eh lepp luma duggu yow la papi bay ma way yow détends toi eh bokal nan
bi bayima ngir yalla ak rasulullah clara mun mala baye ak tout ce qu'on a traversé toi et moi nga fane ma dina la baye ni yota moussad yo xam nga ñun yo lolu c'est impossible way mais maintenant tu sais qu'est-ce qu'on va faire ñun mo tole ben appartement tu vas rester là-bas c'est mieux de rester comme ça ni ci med mi ñi ñu du lo xol ngay fana ni ci med xam nga lolu ça se fait pas te luma sama xol sa duma ko du may papi papi da nga mën ta baye papi yow ma and ak yow duggu ci appartement ma and ak yow tok ak yow ma fanan ci mbedd bi sax momako gënal papi yow papi yow papi papi bayima papi bayima dalal waxal na nga diso ñun ñu gën ci balcon du taxaw du la xol wagnu sa baat duggal ñu ñu uta appartement tu vas être heureuse là bas et je vais te donner tout ce que tu veux lepp lo bëgg dina la ko défaral Khadija ñoo nga dama la soxla won wa ben une minute li nga don dox ba soti na yow yeb nga ma de Khadija si dang ma yeb yow amo lo may doyo lolou li ma laaj ba xam ni ma don dox soti na wala sotiwul yow li may dox su soti ak bu sotiwul lolou lan mo si sayo yow Khadija man sa jaboru papa la di man lolou sama yon neeku ci nga lejeenti ko ak sama papa li nga beggone occuper sama papa ba kenn du am ci bom accès xol na nga genn ci sama affaire te nga genn ci man yow lan la mono genn ci man am sa problème lejeenti woko nek sama problème diko lejeenti waaw yow ñak nga kersa de amul ben ñak nga kersa dama bëgg nga lijeenti say affaire te nga genn ci ma Khadija li Khadija la lan la buma wowati say ñak fayda yi de ma xamul ni nga may doy sax dama fi tok yebarte nga torop bu ki mo fiske nit la ak ñak kersa yalla buma xaraat la xamna da nga wara son rek bi ko fi ma la jele mo tax calme toi massa mais son est yeble kan man dama demone entraînement après si la gis ben way beug la ray ma ñew sauver la mais son la télé expliqué yom na trop mais xana gissone waji armleur man lolou du sama problème dama ci def formation motax ma diké ko ginaaw door ko ba mën la récupérer ci ay loxom ba légui ding may expliqué dafa yom parce que man giss na waji té yow en tant que jigen nak nga mën amé fitu ñew dan da ngay def lolou kess na lima def dama ko def rek ta yalla tax mais su fekke dang ci nara nek di soucewu so paré nga dugg ci salle de bain nga sangu ba set après ma gungel nga ñibbi appartement bi man ak sama ben frère kess ñoo fi dund dañe sax mom dafa dem liggéey mais mën na dem ci armoire am ma xolal la fa ben t-shirt ak toubay bo xamne bo sango ding ko meuna sax et puis yow da nga wara sante yalla sax le fait que man ma fekk le fof ba meun la récupérer sauver la ci ay loxom am na ño xamne
buñu tolon ci situation yi nga tol tay juñu tok fi di jaxalo man di am luy wax ye yow no tuddu sa man Mohamed la tuddu mais momo lañ may wowe momo en tout cas dal bul am dara lo inquiété wu so paré nga duggu ci salle de bain bi nga sangu ba set nga récupérer so paré ma gënal la yër nga sol ma gungé le sen ka d'accord may subité dé après nga duggu jël ma ngi dégg sank sa ciow ak sa yaay ci kër gi ma lay xamal rek na la mo meunte mi rek sa yaay la jox ko ciir yaay ciir bi ma jox delo ko ko mom bon comprendre na la bu baax nak ndax moment yi ngay passé don na moment yu metti soko nga sa yaay sa wet lu yakul dara sa borom keur kenn atu la encore da ngay xalé franchement mit na lol mais ak lu mu meunt demé rek da ngay moñ ndax aduna mok lu metti ño and et puis nga dolé gëm yalla tay nangu dogal encore. En tout cas, grosso modo, moi, en tout cas, c'est bien que je te dis que c'est ça. Parce que je suis en train de faire ça. Papa, papa, fille, si je suis en train de faire ça, je suis en train de faire ça. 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 À chaque fois, Khadija, li, Khadija, là, lala, je suis en train de faire ça. Je suis en train de me poser des questions. Même comme si ka dara la nama bayyi wako mu genn ci man tonto badu motax ma ñew tok fi tay sa keur mais gomu xol bi nga def ci man du gawa deñ may leen ma jamm Khadija fi Khadija fa di ma sonal may leen ma dundu Khadija boy waxate ak man del wacc sa bat man duma sa morom sa kilifa la ñi nga wara wax ak man han man sa kilifa la en fait fa nga demone lo fa jele limay
ci mo ngi ni sa jabar bi mi ngi tok di ma poser question nan ma fi nga demone lo fa jele may wax pare guma yow tamit nga ñew nan ma fi nga demone lo fa jele fi ba demone lim leen fa lima fa jele da leena concerner munuma dem fe ñu may enquête ma ñow fi ñu may enquête lan la may leen ma jam te s'il te plaît papa bëgguma man ak yow ñu egg fenn fi gennal sama nek damay dal Khadija bu ñaan yalla ñu agi fenn fi man ak yow man tonto bado rek moma togn moma togn mom mine na ñew fi koku rek moma togn fi bo fi ñew dañ fi wara ñew bo fi ñew dañ fi wara ñew sa kër bay la papa s'il te plaît jugul nga genn sama nek gennal sama nek may mama dal dina la comprendre xeyna bo démé yow ba comprendre di nga xam bu baax li ma lay wax da nga di xalé rek waye na nga sans sa comportement sans lu baax sa comportement ci ali khadija la dima fat dima raye question yu bari li ken xamul lan la rek yaay legui da nga ximaliku nga yalla mo xewlo ma gis ni di tit ma fa ne bëgg sëru ma xawara contane dem yow ya nek ni yaay si man la kay man la sa doom la ma la jox ma nek ni yaay dem ba fo nekkon yaay dama dem outi uniquement pour teral la teral famille bu lo kess mo yobbo mais du dara demba fa nga nekkon amul telephone demba yow gawuma ne ya nek ni ti meunuma ko gam demba mama ma nek ni en serre en os tam ndam luma jaxal dem na keur ga fekkum fa khalil yow mo wara ciutu mola man latte ni dañu jaay keur gi yalla mo xeba jaay keur gi yaay demba demba li fi xew bari na demba waxu keur sax du lu ñuy wax demba li fi xew lepp mo bari wa mais wax ma xam yaay boy expliquer ma xam dama bëgg xam motax demba li fi xew sa ginnaw dafa bari keur gi Khalil dafa amone ay problème mu metti lol ci côtéem xamul nan lay def ñu nar ko yobbu ci yoon mu jaay kër gi légui nak ba mu jaayé kër gi motax nga ñew fekk kër gi ñu jaay ko non dem ben way mo ñew fekk ñu kër ga ñew né da nga dé astaghfirullah demba bañu dëjël la demba sa jabar téñj la yaay man yow dëjël nañ la ba fuma tok rek da ngay yeen yow ak sa mak lay ñaanal bi nga fekke ma tok yaangi fekk may ñaanal yow ak sa mak yalla yeureum leen ata yaay ban mak kon da nga won xal tam dafa dé xalé genn na addu Allahu akbar yaay lolu mi xex sama gna te yeguumako yaay xal ñun dabba wara dé man loluma jaaxal xalé da ben xaritam mom la amone problème xarit bi ray ko ray bopam mama wax ma leen wax mama ni yo ni li mu ko deg wa yaay boy kon yaay man de ray ngeen mu fi ma de ngeen dejeul ma lek sama naka nonu ya xamul lolé ana sama jabar ana ijatu ijatu man biñ ma annoncé né da nga genn aduna supporté wumako do mu joon febar dem faju ji bima faju ji après ci la ijatu genn keur gi dem yalla wax ni
yow nan nga meuna baye mi genn di keur gi di yow di dem fenen yow yaay fekuma fi la na lay xamal nak gis nga tay di mo fa lay yete dug ci ni masina dal deg naane ñu ne amna benen jëkkal lan non mais non lool ya lool mu moko gëm jëru wax nak benn goor la war nekkal muy man benn jëru waram muy man dem ma man sa yaay la ni ngay wax ak man yaay ak li bu mu ndi xew yow tay bala mo ci sel dama fay jitu nek ci li masina lula bu nga xam man i jettu xawma fu mu nek amna nak sama xarit bo xamteni neena fi muy sey ak kërëm sorewuñu ana sa xarit bi sama xarit bi mu ngi kërëm yaay jox ma numéro teyal yaay wu may amu xol yaay duma sa dul amo taral may wax jox ma numéro sa numéro xat ma woko fama gis ci tay la wax yow lan la demba lan la yaay wuma duma sax fall duma sax deg sama jabar la bëgg gis tay la la wax yaay demba bu ma sonal yaay amul bu ma sonal amul da ngay tay nga dal munuma tay yaay munuma tay sama jabar la bëgg gis tay du jox ma numéro bi yaay wa do def na jox ma numéro bi ngir yalla yaay jox ma numéro bi wa xaarama ñew jox la ko du lo rek nga bëgg bu xaarama ñew jox la sa numéro bi mais yaa dafa lu gaw grawé na la xamal léna ci kanamam mom mi sax la kay waxé gis nga yow ki banka taxé ba légui kèn xamatul li nga nduru xolal kèn xamétul yow yow ki mo lu sa li nga indi ni mo lu yow ci ñëpp dem bay la ñëpp dem bay la sa aaw say xarit yow ñëpp dem bala fi ndax lan ki xolal sa bop lay je t'arrête lay xam nga la lay yegal man duma sam morom sa façon de parler bi ngay wax ak man ni neexuma dama bëgg nga xolal sa langage ki suma soxna la dama bëgg nga respecté ko han duma la may nga jugé sa kër ñew sama bir kër nan da ngay am lo dirigeant xamal li ngay waxé bu baax ki suma soxna la dama bëgg nga jox ko ciir da nga limala li lu jamm yow ki da la liggéey naka jek ma xamni ki da la liggéey parce que yow melo won ni lay suma rak nga waye bo moy tuul di nga gis sama yaramu neena yow aw be la jik dama la xey wax ngay deg sa aw mo la jik ki jigu la bayil ki mu dem yow nak yalla si li ngay wax bebe nopi Allah am yalla koy joxe man duma ci dara mourad Allah yow jappal ni ki yorotul dara budé lol nga don xaar ci mom khalis ki yorotul dara mën nga dem sa yoon yow da nga uma lay di nga genn suma keur han bu da ngay ñew sama jabba mu ko jox da ngay genn suma keur ci meti bo xolé mi yewlu ni nga fogné arabe zala wala ki tiru tous be bo nga geustu passem ki geustul passem nga xol moy kan assalamu alaykum oh Idiatou enfin Idiatou Idiot! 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 Hey! Non, c'est pas la gueule!